أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شكري لرب كريم كان شكارا وأرتجي منه في الدارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وذكارا وجهت وجهي في سر النبي سندي للأكرم رافع الوهاب شكارا رجوت منه تعالى شكر عملي ورفع اليوم عني نعم غفارا رجوت أن يمحو الزلات جملتها أني وتسقيره لدار كفارا إني أخاطبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا فجاءتني ربي بالآلاء هب لي أن أعجل البر يرد لي كل من بارا على النبي صلي بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد رفع بكارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Hamsatu moom Sëriñ Suhaybu mu jële ndigal ci Sëriñ Mamour ibnu Cheikh Mamadou Fadel ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Muntaxa ndigal li it mooy ni ko sëriñ bi baaxoo santaane rek mooy njàngum alquran moo xam ne nii sëriñ bi da ko digle altine ji ñu jëm tombeek ñeenti fan ci weeru mars nañu ko baaxoo defe rek xëy suba ne ci njàngum alxuraan mi ak xasida yi nag ñu teg ko ci loxol sëriñ Hamsatu moom sëriñ Suhaybu njàng mi doon njàngum sant ndax sëriñ bi dafa wax ne njàng ma ñu defoon dafa am lum ci nesaroon loo xam ne da ko doon ñaan boroomam ngir bëgg yàlla def jàmm ci réew mi te loola mu mel ni am na kon nag mu ne nañu defaat am njàng ngir sante ko sunu borom kon njàng mi njàngum sant la waaye nag nañ ko daa defe rek lañ koy defe bu ñu xëyee képp koo xam ne nii jànkatu xasida ga moo xam danga koy durus moo xam nga di ko yëkkati moo xam nga di ko benn ak noo ko mën a jàngi sëriñ bi mi ngi lay woo ci kër sëriñ Abdou Lahad ga fa la ñuy daje ba ñu yeewee képp koo xam ne it mën nga faa indi xéewal goo xam ne nii murid ya fay jàngi dañ ko mën a xéewloo loolu ba tey ci liggéey bi la bokk kon daal loolu mooy ndigal li nga xamee ne sëriñ bi neewoon na nañu ko jotali bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp di fa séentu ñëpp it te it ñu fa séenu ko defee ni ko sëriñ bi bëgge ndax sunu njariñ rek la murid moom ndigal rek mooy njariñam kon yàlla na yàlla dimbale ba sëriñ bi lim ñu digal ñu defee ko nim ñu ko digalee te làq ci ngërëmam. ñu ngi nuyu mboolem ñi ñuy dégg ñëpp wala ñi ñuy seetaan di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu kilifa yi ñu toogal di ñaanal bu baax sëriñ Hamsatu suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér yàggal fi mboolem jaww Sëriñ Tuubaa gépp kilifa yi li ma doon na wax lépp wax nañ ko ñun fiñ ci soññee rek mooy mboolem ahlu xasida yi nga xam ne ñoo na ci biir dëkk bi yëpp ñu ngi leen di soññ bu baax ñu ne ci biir dëkk bi ñu xam ne ndigal lii sëriñ bi joxe li ci war lépp ahlu xasida yëpp ñoom la war kon maa ngi soññ kuréel yi ne ci biir dëkk bi yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jàngkat yi rajas yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jàngkat yi durus yi bàyyiwuñ jenn daara nan xam ne daal li nu fi nekkee mooy ndigal lu jóge ci sëriñ bi suñ ko yëgee nun ñëpp nu takku fas yéene ni ko sëriñ bi bëggee ñoo defee ko noona sëriñ bi it mi ngi sàkku ci mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp rawatina jànkati xasida yi ñu ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ba li nga xamee ne da koo naal liggéeyal sëriñ bi mu defee ko ni mu ko bëggee ci sago ak kattan ak tal
te it yàlla defal ko njabootu sëriñ Tuubaa gépp ak mbooleem taalibe bi yëpp sa xam surtout moom sëriñ Soxna bi it ñu ngi koy ñaanal moom it li ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha rek mooy yàgg ak wér ndax li mu naa la liggéeyal sëriñ bi bari na yaatu na kon nag yal na ko yàlla kàttanal te yàggal ko ba mottalee ko ni mu ko bëggee ak mbooleem jullit ñëpp rawatina murid ji ak jànkati xasida yëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum